ma ne lépp loo am te amoo jàmm di ko teg ba am wuti jàmm ba am jàmm doo koo jëriñoo dégg leen ba de lépp loo wuti ba am ko ñëw amoo jàmm di ko teg wëri jàmm ba am jàmm jëriñoo teer jàmm mi tax ñu mën a jëriñoo BRT jàmm mi tax ñu mën a jëriñoo stade Diamniadio jàmm mi tax ñu mën a puudaru jàmm mi tax ñu mën a sañse jàmm mi tax ñu mën a tànn waaye nañu fexe jàmm jooju bañ fee jóg jàmm bu fekkoon damay waxtaan ñu laaj ma lenn lu ne lan mooy logoom dinaa la wax ni pour nga dégg ma PDS parti boobu ñuy wax PDS seen logo mooy mboq mi parti bi ñuy wax APR seen logo mooy fas wi du noonu waaye l'islam bu ñu la laajee lan mooy logoom waxal ni assalaam jàmm mboq mi am na lu muy wax fas wi am na lu muy wax waaye jàmm nag Haji Mansour maa ngi lay nuyu waaye jàmm am na lu muy wax jàmm lan lay wax ba l'islam jël ko def ko logo mooy lépp lu mu doon ci àdduna jamono jii ci gannaaw ñaar wala ñetti at ci gannaaw yi ñu romb conférence leen gàmmu jiwu leen ziar généralu leen demu leen Makka dañoo tëj Kaaba ga tëj raw du yonent bi dem nañu bay pompe raw du yonent bi donte am na borom xam-xam yu ci d'accordul lan moo ko waral mooy lu ndaw a ndaw ni ñuy wax coronavirus corona jàmm la wala du jàmm ki ñu teree dem juma tere ñoo xadara tere ñoo gàmmu ji tere ñu ziar général tere ñu dem Makka tere ñu ziar ñu Cheikh Ahmad Tidiane jàmm la wala du jàmm yéen damay laaj tant bi kan ci yéen moo mës a gis corona waxuma ku corona de dama ni ku ko gis dañu ni corona virus la boo xam ni appareil koy gis mënoo gis jëmm ji da ngay jël benn appareil boo xam ni moo koy zoom pour ñu mën koo gis du loolu la ñu wax waaw lu ndaw loolu nga xam ni appareil koy gis comme moo ñëw xañ ñu Makka xañ ñu Tiwaawan xañ ñu lu ne waaw bu dee lu mu maal nag doon di bu ñuy gis fu ñu jëm déggu leen ma de bi nga xam ni bët mënu koo gis ndax ndaw li mu ñu xañ yépp ngir ñàkk jàmm waaw léegi bu ñu fexee nag ba am fitna boo xam ni moom dafa ne nu mënu maaral doon ponkal moo xam ni danga koy gis fu ñu jëm nañu leen wax jàmm nañu leen def jàmm yàlla subhanahu wa taala fonk bu mu fonk jàmm looloo waral lépp islam lu ko bee boo doon lim turu yàlla yi danga naan 99 tur yi nga xam ne ku ko mokkal dem aljana rasulillah yee ko wax danga naan allahu rahmanu rahimu maliku qudusu salaamu boo doon 5 rek 6e bi mooy jàmm assalaam muy turu yàlla kuy tuddee ay doom am juróom-ñeent fukki doom fukk ña nga jëkk a tudde fonk nga leen de ku am 99 doom ci waxi 99 doom nga am ko 10 personnes yi nga jëkk a tudde fonk nga leen de waaw boo jëlee sa papa tudde ko doom dañuy wax 98e doom gis nga fonk nga ko pourtant ñàkkoo koo fonk waaye ñu jëkk ñi nga gën a fonk kon lan lay wane mooy suñu borom amul doom waaye turam yi mu départ 99 tur ñu bëri laahu rahmaanu rahimu lépp di jàmm rahmaanu jàmm la rahimu jàmm la ndax rahmaan mooy yërëm bépp ñu def ci àdduna loolu jàmm la rahim mooy yërëm bu ko soob alaxira loolu jàmm la maliku mooy buur quduusu mooy ku sell ki juróom-benneel bi mu ni assalaamu ci tem bi laa ne ci jàmm waaye nag man du ma samay misaal dama wax bëri ci démb mani xalaat la mani constitution bu Sénégal bu fekkee ni moo na taal Sénégal moo tax mënuñu koo xottee rek ku toog di def la neex parce que constitution bi mooy son problème ndax bu ñu nee verte la keneen ku ñëw daal ñu waaye vert foncé la te bii vert clair
bu kii ne vers clair la kii ne daal ni non non vers fluo la ñu wax waaw bu fekkente ni li ñu bind ñun ñëpp naa bind nañu fexe ñu am jàmm muy voté muy ñàkk a voté lu ne laa ngi jàll jàmm gis nga jàmm jar na président mi fomm élection yi daal di ciy génnaat ngir ñu am jàmm waaye ñi mu fommal élection yi te kontaan nañu ci jàmm jar na ñu may ko doon te fukki at la sax mu demaat ko ndax jàmm gis nga bu ñu fexee ba mu dem te amuñu jàmm duñu ko jëriñoo waaye moom it bu fi toogee te amuñu jàmm duñu ko jëriñoo kon ñaari groupe yi xëccoo kii ni damay fomm ak kii ni doo fomm kenn ku ne war ngaa wut solution ba jàmm moom sax jàmm